billahi mina sheytaan bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tey jii le 7 juin incha allah ñu gën koo xam ci maanaam màggal Buur Siin ku ko wax rek sa xel dem ci li mu seer leen Sëriñ Tuubaa ba tax moom dong lañ xam ci buur boo xamante ni am na màggal fii ñu toogoon nag doon jàng Alxuraan xasida fasaal nañ ko fi jagleel ko waaye ñu bëggoon tamit waxtaan ci moom tuuti rek bëggoon déglu Baye Jamil Diagne nga xamante ni ku ne xam na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa ak waxtaan ñun ñëpp mu ñuy gindi ci sëriñ bi mu am kàddu yoo xam daf ñu koy xamal ci Buur Siin ñu gën a xam liggéey Sëriñ Tuubaa ak jëfa Sëriñ Tuubaa nu mu toll kon sëriñ Baye Jamil Diagne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Babacar jërëjëf bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi xaw naka yaa muhiim bi ka nastahin laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim subhaana man yafalu maa yasaaw fii maa yasaaw wala insaaw Babacar jërëjëf ñu ngi lay nuyu baax di képp koo xamante ni kii ñu agsi na ci yow di siyaar ñëpp nag mbir mi nag dafa doon loo xam ni li ko may tawfeex Sëriñ Tuubaa la ndax tawfeex dama ne tawfeex baat la boo xam ni alxuraan am na baat yoo xam ne li mu ko baamtu bari na lool waaye baatu tawfeex benn yoon lañu ci alxuraanu karim dama tawfiixee illaa billaahi ci suutu Hóot wala Yunus moo doxoon diggante yonte yàlla Suhaybu ak nitam ña kon dafa doon loo xam baat boo xam ne datewul xasida yi sax bariwul ci baat bi loolu nag la mel ni moom la ko yàlla defal ndax tawfeex mooy loo xam ni dafa laa waroon a jafe lool ci tënk rek yàlla yombalal la ko fu ma koy amee fu ma koy gisee nu may def ba dem nga jóg dajeeg moom wa ilaa sax bala ngaa jóg mu agsi loolu mooy tënk bi gën a gàtt muy luy war na jafe te yomb yàlla yombalal la ko man nag dama ne fonkalam tawfeex mi rek mooy Sëriñ Tuubaa tànn ca tànn la ndax loolu yombut léegi nag moom li yàlla wax ci alxuraan noonu ni xasim xurumaati lay ko xëyru lahu ku màggal yàlla màggal war na yàlla ko màggal maanaam mu doon péréer ci yow loolu la ko yàlla defal ndax bu ko misaal mën naa ko misaal ci nit koo xamante ni kii dafa doon dund nga xam ko xam ne kii kat du jullit bu ci diinu islaam waaye mu xëy bu benn bés rek asamaan set na ba bëccëg yàlla dugal ngëm ci xol ba mu daal di wax baatu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah bu yàlla dogalee mu wàcc liggéey balaa tisbaar a jot ñu defal ko la ñuy defal jullit yëpp lu ko may kàddu gu dëggu yàlla da ko fay goo xam ni du mu jëf waaye genn kàddu gi mu wax la ci mu doon dëgg ci moom kon loolu mooy li dal Buur Siin seede na sëriñ bi seede soo xam ni bañ koy fexeel ci ay pexe moom xamle na ni sëriñ boobu ngeen di wax li mu bëggu leen ko di ngeen bëggu ko kon daje seen bëgg ñoom ak bëggu sëriñ bi dajewuñu fenn ndax sëriñ bi yàlla rekk lañ wut te ñoom àdduna képp ak pouvoir la ñuy wut kon seede boobu dong mu seede sëñ bi ba dikk ni ko seede naa la fandar sëñ ba laaj ko seede bi doo ci jublu ko damaa xam ni lañ lay waxal dara du ko dëgg te itam noonu xamante nanu ndax ceddo la te lañ lay tuumaal bu fekkente ni weddi naa ko ñoom seeni pexe mën nañu ñëw jël ngànnaaye suruxal ko ci sa kër dégg nga ëllëg ñëw wisit génne ko ni ji la ko fekk ñoom ñoo ko def kon ngir dafa daw loolu nag defe naa moo taxoon maam nit ñoo xam ne dikkoon nañ ci kër sëñ bi di ko garde ngir moytu loola kon moom yéeneem jooju rek yéene jooju moom du tool yi mu gor dégg nga du alal ju mu joxe xanaa joxe boppam joxe aw fasam joxe saalum di sëñ Tuubaa moom la am àdduna àllaaxira jox naa la ko yii daal di defal sëñ bi sëñ Tuubaa fay ko lañ ko ci defe faye sëñ Tuubaa ne fa ma ko jële moom Buur Siin ndeke sëñ Tuubaa képp la mënoon dajeel xettiri ko ndax sëñ bi ne fa ma ko jëlee nit ku baax mosu faa teg ab tànk comme moom eggoon na foo xam ni ca lam nekkoon daanaka diigoon na waaye sëñ bi ne fa ma ko jëlee ku baax mosu faa teg ab tànk daal waaye yomal xiyaam dinaa ko teg ci kaw mbooleem buur yi kon moom am na fii am na fëri lu ko may
mooy dëggu. kon moo tax nag mu am màggal te kenn ku dul moom ñi fi doon tudde ay buur ñëpp amu ci kenn ku am bis bu ñuy woote moom rek moo ko ci am lu ko may ak dëggu ak dëggal ak nungul sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa doon man amani bi sooy baa bi darar du njaw xaraa lay faari ko sarar sëñ Tuubaa ne képp koo xamante ni kii da nga maa jublu ci man aw ay sëñ Tuubaa nee na àdduna ak àllaaxira doo ta tàggoo aw ay foo mën a jëm rek moom laay faari ko sarar doo ta tàggoo aw ay kon nag nañ yéene sëñ bi du ko waay yéene day del siwaat ci yow kon nag yéeneem ak waxam ju baax ak dëggoom moo tax nit lu mën a xew nit na doon ñàkk wax dëgg moom musiba la kon Buur Siin léppam li ko may li mu am mooy dëggu moom boo dee ab kàccoor sax dëggul ci kàccoor ga soo baaxee doon ko ku baax ku dëgg waaye doo lii doo laa muurul dara kon moom nekk ca lee nekk na ca pire waaye bi seet jotee doon seet na ki jara seedee muy borom yi fi àdduna ak àllaaxira kon ñu ngi jéggul ñëpp di balu ak ñëpp insha Allah taala yàlla ko fekk waa déwén sëñ Babacar asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh